mbokki taalibe yi kon Serigne Saliou Seck moom ngeen dégg noonu muy jàng di fàttalaat mbokk yi ne ñoo ngi fii ci Touba Milano Sesto ci tëjtal tournée bi nga xam ne Serigne Mamor Mourtada mi ngi ko doon def ànd ko mbokki taalibe yi ñu war koo jeexalee fii ci Touba Milano di ñaan yàlla defal ñu tawfiq bañ teewaat ko ay at yu bare bari ñu toog ak jëwriñ Serigne Ahmed Ndiaye mooy koo xam ne ku ñu xam la ci rabita bi muy Yasulatu Rubu rawatina tam ci kuréelu xasida yi nga xamante ni ñoo nekk ci Touba Italie mu ci taxawaay bu am solo moom mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom la ko àndal kon sëñ Ahmed ginnaaw bi ñu nuyoo ziar la ren nag muy tournée sëñ Mamor bi dafa am ay message mbokki taalibe yi xam-xam yaa am na sëriñ itam gën koo sara gën koo leeral lu jëm ci wàllu tëb tànk yi ndax dañoo gis ni kër sëñ Tuubaa mag ñi nga xam ne ñoom la sunu borom jaarale woon sas bi ci seen loxo ñu ci bari yëkkat nañu ñu toog nañ Sénégal ñu wàcc nañ liggéey waaye gën ko xel gi am mooy dañoo gis ni seen doom ñu fi indi bàyyi leen fa nekk ci kër sëñ Tuubaa tey ñu laxasaayu jël relève boobu di ko doxal ci doxalin woo xamante ni doxalin mucc ayib la mu mel ne foofu itam am na tuuti rek jafe-jafe liggéey sëñ Tuubaa dafa am nañ ko liggéeyee mooy liggéeyal sëñ Tuubaa dafay tegu ci ak xam ndax xam-xam dafa am solo mu mel ne ndaw yi seetu nañ ci ñoom ñu ci bëree bëri maanaam folklore bi rek lañ gën a concentré wu topp ko te loolu nag du dëgg yoon wi ndax yoon wi dëgg-dëgg moom mooy xam-xam kon sëñ Ahmed Ndiaye lan nga ñu mën a jàngatal ci message boobu nga xam ne sëñ Mamor joxe na ko ci tournée ren bi. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Wadane maa ngi lay di la baal nga jégal ñaan suñu borom mu boole jégal ñëpp rek day am mbégte lool nag di seet yow di ma ko waxee léegi rek di sant yàlla wax ci tawfeex bi suñu borom demal te mooy dajawaat ak sëñ Mamor Ibn Cheikh na wax ji du yomb macha allah. bi sëñ ma benn jaay yëkkati jaabi maa ngi tuub baax boole ko këy wallaay muy fukkeelu macha allah. Sëriñ Tuubaa ak juróom-ñaar kon day firndeel ab yaat yi Sëriñ Saliou Seck doon yëkkati indi ko xaaju wallaay. Mbàkke liggéey boobu lu ko tàmbal ci loxoy taalibe yi muy sama jur wu tedd ak jaahidul akbar Cheikh Amadou Mourtada ñun ñëpp nañu ñaan Cheikh Amadou Mourtada suñu borom daf di ko yërmaa nekkee Sénégal daal sëñ bi waaye balay sa ni ko sëñ Mourtada Amar waxe bi cahier de charge yi tabbee ci sa loxo ngir l'islam ab liggéeyam mag Mbàkke la mu la bàyyee xam nañ ko xam moo tax nga am résultat bi nga am jaawale woo responsabilité ak pouvoir nga xam ne kullukum raa'in ak ñàkk maanaam amuloo Mbàkke nga teg sa tànk yi sa maam moo indi lu jaay bi la ko yow tuqaa am dañ xadim ma loo xam dafa sampoo fii influence ni en 78 léegi nag foofu yàgg say waajur nekk say waajur dañoo war a am une nouvelle génération yar la yar woo xam ne yow da ngay Mbàkke yi mu ci wax da ngay jëf kon sa xol bu liggéey bëgg liggéey si Tuubaa lu set la ba nga ko waxee kenn ku ne dañu ne woon loolu moo ma xaw a jàppale yëpp la macha allah. tey yaa ngi 100 000 élèves ak étudiants waaye base ba ak i diine nga ci génn ak coono yi ko doon liggéey intellecté bu benn tànk Mbàkke jeex na bi mu dëddoo nga tàmbalee 3 bases linguistiques français arabe ak anglais ba du mu ko jëlal ma loolu ñu dem ci réew mi defal la ma di dindi suñu diine ak suñuy bële da ngay jàng Touba ak Ndar ñàkk ko dégg am ay bële bële taal ñàkk ko dégg mooy li nga wax léegi parce que man dama gis ni dafa am vision bu sore kon service bi nga rendre éducation loolu Sénégal la dëkk leer un citoyen engagé man un école trois patriote engagé bu jëriñ am réew waaye lépp man ci primaire secondaire université ay centre d'excellence bàyyi ko fa dem ak liggéey di ñeenti faculté yoo xamante ne muy ESR yi muy université dama war a dem jàng nga jël ñi nga xamante ne mooy enseignement informatique bureautique électromécanique ak électrotechnique yóbbu ko Ndakaaru mu méngoo ak barab waaye da ngay yaakaar ne foofu ngay yem nga def faculté des sciences religieuses des humanités et des civilisations histoire ak géographie dafa ko Cheikh Amadou Bamba Touba am solo. foo ko def ndaam fa sa maam man su ma xoolee Sénégal li fa xew ci université yi Mbàkke ñu yaakaar ne fa ngay yem dam nañ dellu ñu ko yéen waa da nga def liggéey bu am solo boo xam ni
naka jëkk dafa sacrifice des sciences religieuses gën a fës. macha allah def ko baamee def ko ak li nga xamante ni mooy développement rural macha allah. lu baax moom ak li nga xam ne mooy lan mooy agriculture. mais ren da ngeen wane parce que benn yaa ngi facette def fa nga yem nga am defaat solo li ci nga yoon xam ne mooy mooy faculté des sciences continuer religieuses liggéey ak la tourisme religieux seen travail woon ak technique de maam transformation de produits agricoles li ma wax léegi tamit muy benn yemoo ci di jàngal nit ñi bàyyi leen ci mbedd da nga taxawal ay industrie mu naan di le liggéey type de sa Sénégal bopp di ko jox Sëñ Tuubaa ñu bañ ñu ko bañ rek dafa am le type de Sénégal mais su ma ko dama naan le type de Sénégal ndax mooy ñi nga xam ne Sénégal doon murit am boppam am valeur dund diineem dund mu dëppale ko wane amul ci kers loolu mooy le type de Sénégal bi si maam di wane léegi nag mu tàmbalee ko Sénégal jàngal xale yi di leen jàngal seen diine ak seen aada ak seen cosaan ci biir loolu mu jàngal leen ñu dundal seen àdduna jàng ba mun jëriñ seen bopp créer seen bopp ay emploi am li ñëpp di am ñi jaar ci bëri cursus yëpp léegi nag loolu xaw doy waar mooy bu ñu tuddee yow njaboot gi àndoon ak Serigne Touba Serigne Moussa jàpp naa li tax ginnaaw suñu borom dawal ci yow li tax mooy am na ñu la saytu woon am ñu def ci yow foo dem génn la ko malheureusement suñu njaboot yi suñu maam moo di soññal leen ni loolu sax dina ko am macha allah. raison bi ci njëkk mooy fii lañ juddoo fii la ñuy màggee mbokk yi maa ngi jégalu da nga dégg tubaab danaan dafa am benn da ngay message nelaw juróom-ñetti fan ndax yàlla liggéey dogal na juróom-ñetti fan sëriñ bi foo astafurlah da ngay nelaw juróom-ñetti waxtu ak léegi foo juróom-ñetti waxtu fu mu dem doo koy am xam nga tubaab ñoo la nga def donc 3 fois yàlla dogal na say 24 ñun suñu dafa am suñu doom message ko bu ñu da nga naan ba léegi ginnaaw mu ñëw liggéey kon 8 heures dañuy dem jàng nun de dañoo bëgg ndax beneen sëriñ Mamor beneen 8 heures bi Covid bi taxoon ñëw ñoo Italie dem xam nañ ni gàllankoor gàllankoor na dañ dem foy fan lañu foy ci tubaab il faut ma leeral ko kon ñun benn 8 heures lañ defee ñoom 8 heures boobu ci la ñuy xewloo ñoom def seen compétit ñu pare def tëj nelaw kon ku am na 6 heures de temps ci xale bi yow nga am contrat 8 heures te yow 8 heures temps yi 4 heures temps nga ci am parce que xale bi toogul 4 heures fi mu ne ñoom xale boobu nan ngay def ñàkk ñëw gi ba mu mel ni gàllankoor suñu war a liggéeyam ak fi doon jëlee ma di leen loolu ndimbal suñu borom bi ñuy jógee Sénégal day ci man masse moo tax salariale bi nga xamante ne sëriñ jigéen c'est-à-dire transmettre na ma lu jublu sax xoolal le contenu jeunes yi waaw kay lu ci am solo la. 62 millions am na yoo xamante ni bul xool bii ne parce que dafa am lu am début juin sëriñ bi fekk na ko ci masse salariale parce que fa ngay gisee la gars yi toog kon dafay baax bu sëñ bi di ñëw ci la gars yi bañ la a muy gisee jël waaw day sóor lu ñëwagul. lañu jox day ñaar sóor lu ñëwagul. 2065 waaw ndax boo xoolee ñi fi jiitu woon dañ doon wax rek fii ay tool lañ ko jàppee ay tool yoo xam ne nag dem nga ba dafa am 30 ans am fay doom am fay sët loolu boo ko jàppee ay tool dañ ko jàppee tool waaye doonul ay tool waaye dëkk la. léegi nag léegi mooy liggéeyam ba ca Sénégal def na ne ko baax waaye li muy jëlee ci tukki bi man mënu fi maa ngi jégalu am na nag daayira yoo xam ne su ma dimbali leen damay joxe benn bare na fi nag mais su ma jëlee le cas de Zingonia c'est-à-dire li ma fa neex mooy da nga gis xale yi dañu dund ci ñoom complexe waaw ñoom exemple lañ moom. waaw man dama leen di joxe toujours exemple. te foofu dafa mel ne barke di kaddu waaw barke da caa dugg ndax ki sosoon liggéey bi muy sëñ Abdourahmane Lo maanaam ndax liggéey bi li may wax rek jëwriñ ñi jiite kër sëñ Touba yi lii dañ ko war a jiital mooy képp koo xamante ni liggéey sëñ Mourtada bi yaa ngi ci lii moom nga war a njëkk a jiital fulla ak fayda xam fi nga jëm ndax boo xamee fi nga jëm ndax boo dégloon nit ñi daañu la gàllankoor te nit ñi nag kenn mënu leen a tee wax kon li am solo mooy fexeel yow sa digganteeg yàlla na leer sa digganteeg sëriñ bi na leer leneen li ñuy wax nag yow bu ko kii kon sëñ Ahmed damay ñëwaat rek ci kon ne responsabilité yi kër sëñ Touba yi am ndax damay wax ni toujours plateau 8 préparation 8 juin professeur Galaye laa ci dalaloon ak Yankhoba Badiane ak Mourtada Mboup mais ma insisté loo leen ci rôle yi kër yi war a jouer ndax sëriñ Mourtada bi muy digle kër yi waxuloon ay xotti kër yi kese ñu daja fay màggal naan kafe xaxaloo déedéet mais ay centre culturel di tabax ay nit comme li nga wax ni mooy type sénégalais ndax sëñ Mamor dafa naqaree dégg ndax damay dégg ci discours muy wax ñett yoo xam ne yu mat a ràññee la muy diine ak culture ak civilisation lenn lu ci nekk maanaam nit ki da ko war a xam te ku ne xam ne ni culture lu doy waar la ñaari culture xajul sax ci bopp gone waxuma la ak bopp mag kon donc bu ñu bëggee xale yi tey ñu tabax leen ci tabaxin boo xamante ni mooy tabax yu ñu mag ñi tabax
ba dara mënuñoo fëkk dara mënuñoo këf loolu ku ne xam ne ni sëñ Ahmed mënee su koo amee ci ay nelaw mënee su koo amee ci ay caaxaan liggéey bu wër te wër ak organisation bu mucc ayib la laaj sëñ Ahmed. xam nga jëwriñ li ci gën a doy waar mooy léegi rek moom la sëñ bi doon wax Marcora conseillère la ci commune Mila wax ni ko Sénégal yi fi nekk ngeen may leen passeport loolu mooy nangu ngeen ñu ànd ak yéen léegi boo nangu ma ànd ak man doo ma conditionné damay ànd ak yow ci ni ma mëne maanaam li tubaab naan c'est du donnant donné danga may jox ma jox la ñun li ñu yor bu ñu jox saa nga nangu ko mais ñoom li ñu yor bu ñu joxee ci ñun am na lu lay bloqué léegi nag foofu moo nga xam ne ginnaaw kon ñun mooy li nga wax fanweeri at mujj nga am séjour indéterminé mujj nga am passeport nga fi njaboot yi fi ñëpp mais sëñ bi ku nekk war ngaa toog mais sama doom ndax sëñ bi kenn xamul kat wallaay te xale bi boo ko bàyyee ginnaaw te waajaloo ko même boo ko yóbbu woon sax daara sax lu ne mën na xew mais yow sa sabablu te man sëñ Tuubaa dama gis léegi ni sëñ Tuubaa bu góorgóorlu li ñu naan suñu borom boo doxee nga dox jëm ci yow kon li nga wax léegi tamit ci kër sëñ Tuubaa yi suñu waroon doon waxtaan yemelu plateau yi dama déggoon ancien député San Seck mu nekkoon Brescia Nango Seck ñu wax naan dañu war def le séminaire du mouridisme le séminaire du mouridisme mooy dañuy tëju ñetti fan la waxtaane murid gi wala ñuy waxtaane rôle kër sëñ Tuubaa c'est important sëñ bi bu ñu ko deful du ñu am solution waaw wallaay léegi nag def bi li tax mu war a am mooy kër sëñ Tuubaa li nga wax ni bu ñu ko jëlee nii rek dem fa guddi alxam jàng ko alxam xasida dimanche ñu répété bu ñu paree ñu dem mais ñoo koy def duñu ay xale yu 2 ans 3 ans déedéet ay muskala fa ñu léegi nag xale yi nga xam ñoo soog a judd ñoom la ñu war a liggéey waaye loolu man suñu war a dëgg yàlla su ma wax te yàlla tax man moom dafa say gàtt waaw loolu moom jafe-jafe la boo xamante ni sànq rek maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Moustapha Mbacke imam ndax Zingoñe mën nañ ko joxe comme exemple Rimini sànq rek seen secrétaire général bi ci hôtel bi ñoo ngi waxtaan sëñ Mamadou Seck ñoo ngi ko nuyu au passage ñoom it gis nga seen tool bu am solo bu nekk ca kër ga waaye fexe na ba indi ay tubaab gone yi sénégalais yi fa nekk yëpp ñu defal leen ay formation ci wàllu mbay muy loo xamante ni lu am solo la nga xam ne tey nee naa ko waroon nañoo dem ba tey kër sëñ Tuubaa gi nekk Rimini la fay ñor ci wàllu gerte ci wàllu fruta tey war nañoo mën a coordonné ba kër sëñ Tuubaa yi di ko jënd nga xam ne tey buñ amatee ay màggal ay plat yeeg dootuñu demat fenn di ko jënd maanaam gis-gis boobu lañ war a am dafa jot nag fi mu ne sëñ Ahmed ñu jariñ suñu bopp loolu nag li ñu koy may faaw ñu teg affaire daanu ko fële faaw ñu teg affaire baatin fële ndax tubaab yi amuñu baatin amuñu dara mais gis nga seen adduna si ni mu jagee mooy lépp lañ koo teg ci yoon ki war a jiite di jiite di ko teg ci yoon ñu organiser ko nos ko ndax adduna lépp loo gis rek ak nos la waaye ñun dafa mel ne ay pëccxoo ak yëfi daanu kat sëñ Ahmed bu ma ko naree wax gàllankoor na lu bare bari ci liggéey mooy li ma wax rek xëy na yenn saa yi ñàkk a toog waxtaan da indi réew mais sëñ Madane boo xoolee ñi fi ñëwoon les années 90 lu amoon dañuy dem samedi dimanche ñi ci amul taw fekk nga ci tubaab bi ñu ngi ci marché yi nekkaat ñu ngi ci été bi te nit doo ko la sëñ bi si xam dafa ni ay nit kese la yu ay malaat kenn fanaan ci kaw waaw ak luñ la yar ak loo am diine am na koo xam ne boo fa ñu jotee seetaan ñoo taxaw seetaan ñoo taxaw la waaye teg fi tànk rek du yàqu dara maanaam si Ibrahima ñaan pus nekk wàcc nga basi bu yàgg léegi loolu mooy jafe-jafe bi am ci réew mi nga xam ni bakkan ci boppam dafay yomb yow léegi xool maanaam yow ba bakkan yombee kenn yóbbaale wu la parce que am na benn base bu nekk ci yow base bu toujours moom moo lay dimbali mooy liggéey am monté bi amoon lii nag xale yi nag loolu dañ ko amul seen sëñ bi xale yi nga xam ne sax ñoo tane mooy ñi nga xam ne dañoo juddoo Sénégal seen i waajur bàyyi sax jàng foofu indi leen ñu jàng alxuraan ba dëgg ñu indi leen te xale boobu problème bi muy am mooy lépp li ko xajoon ci daara ja yomb ci moom fii waaw bu ñëwee day nekk complexe li ko rawoon lépp la koy bëgg a dabaatal waaw te loolu li ci gën a doy waar sax mooy li ma ci gën a yem mooy gone yoo xam ne ay xaafidul Qur'an lañ dañuy mokkal alxuraan waaye bu ñëwee ci réew mi dañuy mujj sànku
waaw donc nga xam ne kon li sëñ Touba doon wax rabbi ashaabaka bil himmati boobu lu am solo mooy njàngam kese amul solo mooy éducation yar bi foo dem mën faa nekk tey bari na tubaab yu dugg tey ci diine tey li leen dugal ci diine mooy comportement mbokki taalibe yi ak seen doxalin ak seen jëflante loolu nag muy loo xamante ni waruñu ko perte dañ ko war a def ci xale yi muy lu am solo tabax ci tabaxin woo xamante ni moom mooy al amalu saalih muy jikko ju rafet ndax yonent bi salaa salaam innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq nee na jikko ju rafet moo tax ñu yónni ma kon jikko ju rafet lu am solo la sëñ Amet ci doomu aadama bi. mooy ñooy boo kër si tubaab yëpp may wax rek nañ def say si donc xool li si nekk mooy dëkk bu nekk day am réalité fi ne nii xam nga Zingoña seen chance mooy benn jëmukaay la ñu am loolu ñu wax te dañ dem ba inculquer xale yi suñu léegi dimanche suñu dara boo demee Novara jamono jëkk suñu chef naa nekkee daan am ay colonie de vacances école tëj na fi ne ak fi ne ni xale bi bu école tojee boo ko yóbbu Sénégal foo ko yóbbu ay Maroko wala yooyu ci oratoire yi muy football ak di taxawal rek ñoom sax dañ naan def colonie de vacances jël xale bi sax ko ñetti weer yóbbu seen chef naa nga jàngal lu am solo yooyu lu am solo te loolu yow léegi loolu déjà boo ko amee xew bu am yóbbu wala mu jàpp ne xew am nga yóbbu sa doom mu xam ne kon sama bopp man lii la dund kon sama yaay lii la dund kon man lii war naa xam ba pare nag nga waxtaan sa problème boo xam ne dafa diis ci Modou Modou toog waxtaan sa doom wàllu communication même ba ci sëy yi boo xoolee sëy yu bare yu am jafe-jafe tey ndax man seetlu naa benn seetlu boo xam ne tey sëyu gone yi moo ëpp léegi li muy tas ci sëyu mag ñi te loolu li ko waral mooy ñàkk maanaam communication boobu waaye nag la ko jiitu mooy ñàkk leen a tabax ci anamin ndax xamuñu lan mooy muñ te ab jullit nag dafa war a xam lan mooy muñ waaw lan ndax xam lan mooy sëy donc kon sëñ Amet jàpp nañ daal que sëñ Touba yi war nañoo mën a góorgóorluwaat baax a baax ndax ci màggalu Maam Jaara gi rek ki fa teewaloon consul bi wax na wax ju am solo fekk jamono yi ca ginnaaw association Sénégal bi nekk Brescia ASBP procureur bi daf leen recevoir oon ñu def ak moom benn jotaay ci nit ñi nangoo gone yi nga xam ne tey daayira yi ak association yi war nañoo mën a taxaw tey bu ñu jëlee maanaam tey ab gone sénégalais tey au lieu que ñu koy jox keneen mu di ko adopté mais nañ ko yóbbu ci famille sénégalaise ndax mu mën a sàmmaale ngorom sàmmaale diineem loolu nag sëñ Amet li nga wax ay lël la ñu war a def ay séminaire ay liggéey yu yaatu la ñu xam ni sëñ Touba li ko gënaloon du xaabar ji du dajale xaalis bi mais defar doomu aadama loolu mooy li sëñ bi bëgg te loolu mooy li ko taxoon a jóg. ci waxtaanu koor mu am benn avocat bu Babacar moom moo jiite association Sénégal ba ASBP waxtaan bu am solo wax jafe-jafe yi nekk ci ni ñuy dundee suñu doom li leen di yare ak contrainte yi am ci loi bi mais sëñ bi yooyu lu ñu war a di répété la di ko defar di ko yónnee daayira yi ñu koy dugal ci seen i biir groupe seen i ñoñ di ko dégg di leen di invité ñuy waxtaan ak nit ñi parce que li la moo loolu mooy loi bi maanaam terewuma man ma am doom bu juddoo fii am séjour indemnité wala am passeport loi bi terewuma ma yóbbu ko Sénégal mu jàng xëy na daf ma am condition bu ma wax buñ la tegal mais dès l'instant que ni dem bi mën a nekk daanaka ko xale bi yóbbu ko mu dem mais bu demee li nga wax mu bañ a yem ci njàng alxuraan kese wala boo ko jàngalee alxuraan ñaari at ñetti at ba mu am base bi mais ngeen ni ko fii boo koy ne ànd suñu waraan mën ko jàng sa doom mënu ko jàngal xam-xam mënu ko jàngal mënu ko jàngal ay valeur lu war a mën a nekk la kon xale bi fexeel ba am yëg ci moom mu xam ne kat man jullit la benn parce que man li ma gis mooy xale yi dañu war a fexe ba xale ak xam ne ay jullit mais lan mooy jullit jullit bi lañ leen di wax ci école seete musulman nga ñoom màññi kàdda ma yàlla nu fay ak waaw loolu de moom daa gàtt lool leneen nag mooy xale bi ñëw ci kër yi bàyyi na julli xam ne kon lii ci la bokk woor jotee muy woor maanaam di sàmmonteeg yu bari bu daayira amee nga yóbbu ko mu gis bàyyam waraan ni mu toogee ni muy defee parce que xale bi copier l'enfant copie xam nga moo dégg tubaab naan la mère c'est la première éducatrice de l'enfant kon yaay ji bu amee yenn bi xale bi faaw mu roy ko boo xale bi royee kooku bàyyam bu dem seen demande yóbbu ko daayira bi xale bi dina am ay valeur yu nekk ci moom yoo xam ne di koy yóbbaale bu màggee xam ne bàyyam daraan dem daayira bi dafa mel ni seen tubaab daa fiir seen tubaab boo doxee tuuti saa ngi daal di dimbali wallaay léegi ñu xoolal xale yi nga xam ne yóbbu nañ
ci daayira ak xale yi yóbbu ci daayira day am différence. bu baax. waaw léegi nag kon nag comme ñun on a la solution. solution bi mooy ñu jublu xale yi foofu. léegi nag laaj ci des nag mooy gën a maanaam gën a xool waxtaan wi. waaw gën a xool waxtaan wi. discours yi tam ndax it wax dëgg yàlla bañ fi nekkee ba léegi mënuñu rek saa su ne ñuy wax ak suñu bopp nag. waaw ndax li ma gën a yéem mooy. bu ñu xoolee les autres communautés. Bangladesh, Sri Lanka. non ñoom dem nañ bu yàgg. dem nañ bu yàgg. wala man boo ñëwee Milan. Paolo Sartre. fi chinois nekk. ñoom am na école. école chinoise. waaw. Serigne Abdoulaye Sow bi fi nekkee. waxoon na ne fexe leen ba am l'école sénégalaise à Milan. mais Mamadou Lamine Diouf consul man wax na ma ne ma ñaanal leen parce que dama nekk ci projet wu wut fii benn case sociale mooy li nga wax léegi maanaam benn béréb boo xam ne ñun sénégalais ñoo ko moom kër bi yëngatu ba ñu nangu xale yi dañ ko jël maam ak mi yóbbu ko foofu lu am solo la c'est important dem jël ñaar wala ñetti sénégalais yoo xam ne dañuy dégg maanaam ñetti soxla yoo xam ne mën nañu rééduquer xale bi parce que donc ba delloo si waat ko jox ko valeur dañ ko bàyyi donc mu dem ci kii kon daal yooyu daal aussi war a def yu bare la yoo xam ni sëñ war a gën si man gëm naa ni si moom say dimbali waaw moom koy wax dëgg yàlla say góor yàlla jaar fa def li si def te gis nga sa laaj bi dama toog ma ne gars yi est-ce que ñu ngi xool maanaam tout le temps que ni ñu bëri ci dëkk maanaam tey boo demee ci màggal mbooloo mi ni mu bëri da nga naan mais am loolu nar a xew am na lu si tubaab nam wallaay Diorin li ma la wax ne barke si Say du caaxaan maanaam du baatu du dara boo gisee dëkk yi xale yi fa bari ak ni mel gëm naa ne am na lu seen Tuubaa nam loolu nag ngir mu am il faut que may wax ne il faut que ñun ñu jël les devant waxtaan ci xool mooy solution bi am nañ ko mooy ñun ci réew on respecte les lois on a nos devoirs kon dañ ko war a dem jëli tubaab bi bañul yow mi Sénégal nga éduquer sa doom ci selon la culture ak la religion musulmane waaye nag am na foo xam ne nag nangu ko mais fa mu nanguwul waxtaanal mais boo ko deful boo ko ci moom ñu nangu xale bi yóbbu ko te fi gën a yéen mooy bu tee xale bi ba xale bi am 18 ans jaxaat la ko ñu joxaat la ko fekk boobu li ñu def nañ li ñuy def ci moom yàq ko yóbbu ngëmam yóbbu pas-pasam yóbbu léppam te su boobaa yow boo nanguwul ñu daal leen door daal parce que actuellement nii c'est pas écrit mais ce n'est plus à 23 ans que l'enfant est majeur ñoom xale bi actuellement nii ba 23 ans mën nekk ci ay kër waajur parce que conjoncture moo yóbbu xale bi mënut a am moyen yu mu dunde kon dañ naan yéen war nga ko war a mën a téye ba à 23 ans te li ma lay wax nii bu lu siiw mais boo laajee Sénégalais avocat yi xam nañ loolu non li ci gën a doy waar sax sëñ Fallou bu sa Tamba keroog mi ngi may nettali États-Unis d'Amérique léegi sa doom ji nga xam ne moom majeur na nekk ci biir néegam maanaam moo xam lu mu fay seetaan moo xam computer am la yor wala tablette am wala téléphone am bis boo duggee néegam te fëggoo ko ba mu jox la ndigal nga dugg ci biir maanaam bu la fetalee tey boo demee tribunal maanaam bi yow yaa perte loolu sëñ mu doon ay loi yoo xam ne ay loi yu doy waar la ay loi yu doy waar loolu am na ci États-Unis d'Amérique lu doy waar la. message bi yal na la réplique. amiin yaa rabbi incha allah. waxtaanaat ba tam dooleel suñuy borom yi xam-xam tey suñu mbokki naar yi ni ñu koy defee tey seen imam yi tey ñëwuñu benn opéra yi mais bu fekkente ni da ngaa nekk ab sëñ daara ñu lay mosal ay 600 euros 700 euros te nga yoroon njaboot Sénégal bu yàggee da nga fanaan ñu ko dem liggéey ndax da ngaa yoroon njaboot da ngaa yoroon njaboot. dafa am solo parce que mënoo yow ni da ngay dajale di jox sëriñ bi addiya ay centaine de millions tey imam bi nekk fi wala oustaz bi jàngale fii 1500 euros wala 2000 euros soxla nga koo jox loolu nag wax dëgg yàlla moom kenn mënu koo firi ndax ñi nga xamante ni xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki xam alxuraan ba noppi di ko xamle kon ñiy jàng war nañ leen a teg ci ay conditions yoo xamante ne tey dañuy xam ne seeni tool mooy lii ba duñ faale opéra bi dem ci tool yi loolu jàpp naa ni sëñ Ahmed ay mbir daal yu bare bare yoo xam ne daal xam nga maanaam xëy na peut-être li ñu wax naan ce sont des incompris xëy na gars yi mënuñu leen comprendre mais jëriñ moo leen wax sànq rek yow xoolal xale bi nga xam ne bu jàngee altine ba àjjuma samedi ak dimanche yitteem yëpp mooy jàng xasida macha allah da ngay gis masala tey man la bu ñu mel si xaar ni mbubb si ngooñ day jóge si ngooñ dem ba Tréviso ci ñoom Mohamed waa ci ñoom Paa Bassa Fall ngir xeetu daaj xeetu njàngin
bu muy jàng xasida kon yow moom ci biir li muy jàng ngir neexal baatam suñu tubaab koy defal suñ kooku doo ko encouragé wax dëgg yàlla suñ encouragé kooku bu baax yow xam ne ni suñ maanaam bis ko teg xale dem dugg gone yi moyen d'âge 10 ans 22 ans 25 ans dematuñ bis ko teg samedi ak le dimanche ñu ngi répétition boo dem bis ko teg ay paga rek ay 60 ans ñi nga xam ne réew yi xam ne ñuy def mais loolu ko sëñ bi dañ ko war a promouvoir jàppale xale yi dëgg la nag xanaa mais en même temps aussi dama cee bokk nag en même temps aussi ñoom ñu bañ jàpp liggéey si fële jàng xasida kese waaw loolu tam jumte la waaw loolu tam jumte la dëgg la tey jii jàng nañ fi xasida mais bu doon jàng xasida kese nag saal bii sëñ bi dañ déedéet kon mbir mi ñu jàng xasida kese xasida da lay defar waaye nag am na li sëñ Tuubaa digle mooy da ngay jaamu yàlla te di ko liggéeyal liggéeyal sëñ Tuubaa dafa am solo liggéey sëñ Tuubaa dafa mooy sa ñàkk def sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa ci sëñ Mamour mooy sëñ Mamour gàttanu la ci liggéey li nga xam man loolu laa gën a jóg li ma dëgg mooy sëñ Mamour gàttanu murid la macha allah mënut a weesu Cheikh Moussa Moussa am lu mu liggéey am fu mu yem nga ñëw yokk ba am université macha allah sur des fonds propres jéego yu am solo sëñ bi lu am solo la ba pare nga mën a teg ingénieur boo xam ne ci Al Azhar la génne te état Sénégal bi ñu ci 1 franc sëñ bi loolu dañu wax dëgg loolu liggéey bu barkeel taxawaay la ak yitte noonu taxaw ak yitte ak yitte macha allah xam naa ni moom jërëjëf sëñ Ahmed kon xam naa dañ lay bàyyi ñu nga tàggatoo rek ñu déglu discours sëriñ bi incha allah ñu ngi sant bu baax ñu ngi ñëpp nag di say jégle xëy na lii occasion la woon xëy na ngir ñu wane ci macha allah waaye maa ngi tuubi xëy na ci li nga xam ndax ci waxtaane tubaarkàlla macha allah xéwal la mënuñoo fay Cheikh Moussa macha allah wallaay yàlla dimbali nañu ndax fi ne ni kenn terul ba suñu jëriñ waaw am xam nga ne ni wax jëf nekk rek mais kenn ñëw nañu ni fii doon fi ñu te am na ci réew yoo xam ne ñu ngay amal ak actuellement nii boo demee dans les pays dans le village dans le village scandinave pas yëpp mais Norvège seen li am na jafe-jafe siiwagul mais ñu ngi dund ay tartar actuellement nii ci boo soloo nii ñu mutu la boo defee nii ñu génn la ci yeneen maanaam nii la l'islam bi ngay wax doo ko fi dundee waaw doy waar modèle l'islam bii nga modèle l'islam bi say baaxut wallaay macha allah jërëjëf sëñ Ahmed ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm kon ñu bàyyi mbokk yi rek ñu déglu discours Serigne Mamour Mourtada incha allah jërëjëf